bitim réew la nekk magum jëmm la. mais fi mu ne nii rejeté bu ko papaam rejeté wër na papaam ba gis papaam. teg ko bët dem dégg ko bët. papaam nag day kilifa koo xam ci dëkk bi soo ko bëggoon a gis tey jii rendez-vous soo moytuwul fekk 1 mois nga da ngay bind leen fekk 1 mois nga ko gis wala fekk 15 jours maanaam affaire yooyu mais gis na papa ji 2 fois bureau benn bi papa ji accepté na ne mooy baayam et tout beneen bi papa ji rejeté ko te ndaw si ne film nii dafa nar a def scandale. yow kilifa nga wax. waaw nga ni papa ji kilifa la. bu mag. noo woowee kilifa yow. non kilifa la fii li ñuy woowee fii. kilifa non borom daraja la. borom daraja de la. borom daraja xam nga kii lii fa ma waxoon naa ko fii nii li dal li tax nit ñi naan kilifa. mais nit ñi Sénégal fii dañoo tàmm rek wax kilifa. ok mais kii. su ko papa ji jéemul feeñu moom soxlawul dara mi ngi liggéey am na xaalisam yi tout mais su ko papa ji feeñewul. dina indi scandale. waaw dina indi scandale te ma nga bitim réew te am na ay moyens yu mu defee scandale ba. nañ ko déglu tuuti ba suba ñu yeggale ko. ba ma yëgee ne sama papa bi ñu ma jox santam juruma taxu koo yàgg noonu ma jéem a def nag samay démarche jéem a def samay kii ba xam sama papa bi ma biologique bi ma jur ma xam fi mu dëkk ma xam fi muy liggéeyee mu ngi dëkk Almadi mais nag teewul ba tey dew ma këram waaye ba ma njëkkee xam ni mooy sama papa ba ma lijjanti numéro am parce que moom booy seet quelqu'un la ci dëkk ba foofu ma ne ko man la Khady Diallo mu ne ma Khady Diallo ban ma ne ko doomu diw mu ne ma dafa coupé téléphone bi ba mu coupé téléphone bi ma insisté waat ñaari yoon mu soog a jël kookan la ma ne ko man la Khady Diallo mu ne ma lan la woon ma ne ko man de dama dégg ñu ne yaay sama papa yaa ma jur moo tax ma di la woo mu ne ma non duma sa papa rek daal di coupé téléphone bi ba mu coupé téléphone bi nag nakate ba mu coupé rek dafa woo benn rakkam ne ko man de Khady moo ma woo mu ne ko Khady ban mu ne ko doomu diw mu ne ko yow loolu daf la jaaxal kooku ci boppam moo ma nettali lii loolu daf la jaaxal mu ne ko waaw daf ma jaaxal kooku ne ko man loolu jaaxaluma ndax xam naa ne Khady tey bu demee tey ba màgg war na mën a découvrir vérité bi xëy na looloo ko indi ba ci yow léegi moom mu jël sama numéro téléphone jox ko rakkam bu góor bi daal may woo boobu man maa ngi Jurbel sama kër sëriñ nekkoon ci daara ja foofu léegi kooku woo ma ñu jàmm sante mu ne ma man la sa tonton affaire yu demee noonu mu ne ma yaa ngi ci jàmm foo nekk nii ma daa koy expliquer ma ne ko man maa ngi Jurbel sama kër sëriñ mu ne ma waaye dinaa jàpp benn jour ma ñëw fa seesi la ma ne ko waa baax na naka tey waa ji ba ñu waxee noonu yëkkati na benn xaalis enveloppe def ci 1 million yónni kenn suñu kër mu di ma laaj ca Dakar kooku ñooñu ne ko Khady nekku fi loolu yëpp rakam bu góor bee ma ko wax ma ne ko su ma fa fekkoon sax xaalisam duma ko laal ma ne ko ndax soxlaaw ma xaalisam ma ne ko lan laa bëgg yéen bi nekk sama bopp bi mu yéen nekku ma moo ma jur wala juruma mu ne ma waa baax na léegi man dinaa ñëw njaareem dinaa la seet si léegi benn jour ma xëy dem marché ba ma ñëwee sama soxna sëriñ bi ne ma yow de am nga gan ma ne ko gan mu ne ma waa mu ngi ci saal bi ma ne ko waa baax na léegi gis nga bu ma duggee ci saal bi billaahi wallaahi barki sëñ Fallou daf ma xool rek mu ne ma Khady deret du fen man tam maa ngi ko doon soog a gis après ñu toog noonu waxtaan mu ne ma xam nga am na yu bëri yoo xamante ne man bëgguma cee xuus ndax lan bëgguma see xuus sa papa dafa nekk nit koo xamante ne dafa téye boppam daal dafa réservé wu ba pare jabar bu mu am du sénégalaise xam nga suñu mbokk yi ñu bëri dañ ko bàyyi ndax loolu xam nga ndax jabaram moom loolu rek lay dund moom ak njabootam rek lay dund faaleetul ay mbokk ak yooyu noonu xanaa man sax maa ci xaw a tane nii sax mu ne ma léegi après mu laaj ma sama yaay ba xam yaa ngi koy dégg ma ne ko waaw feru demee noonu léegi mu ñibbi ba mu ñibbee temps yooyu nag ma jóge njaareem nekk Dakar ba ma nekkee Dakar ma gis sama benn nijaay sama doomu bàjjenu yaay daal ma waxtaan cee moom ma ne ko ma daa ko expliquer lépp mu ne ma kooku yow la yab maa ngi jéggalu message bi moo dagg dañ ma woowoon léegi